tay bokku na ci taxa mucc tay ëlëk tay taxa bari wërse wu lew moo di ngay saraxe ndax kuy joxe moom du ñàkk mukk kon nag boo dee sarax ku loru ngir yàlla day tax yàlla baril sa wërsëg guddal sa wufan boole ji yonente bi nee na woon ku bëgg a barile dangay jaayanteeg yàlla jaayanteeg yàlla day mel ne kon yàlla day jënd loolee nga koy jaay te fay la tono ju baree baree bari muy tuyaabay àlaxira ak wërsëg bu yaatu yaatu fii ci àdduna te bi nee na woon li tax alal am barke mooy nga di ca saraxe ngir yàlla addis ba nee na woon dee leen bari la tuub dellu ci seen boroom te fexe ba yaxantu teeg seen mërsanis ngeen di ko jaay yàlla dong te loolu mooy alal ji ngeen am dee leen ci saraxe su boobaa mel ne ne yéen a ngi jaay yàlla di ko lebal te bu leen fayee rekk ngeen luum da leen di fay pay bu teew mooy may leen wërsëgu yaatu wu lew lu bokkut ak payu àlaxira ga moo tax mu ne bu ngeen boolee tuub ak saraxe kon da ngeen am cantu yàlla ak ndimbalul yàlla ak yàlla yaatal seen wërsëg ba mu yaatoo yaatu hadis ba nee na saa yoo saraxee rek moo xam guddi la moo xam bëccëg la faw yàlla aar la ba lu mel ne jiit mbaa jaan yooyu am tooke di matte dara du la ca matt dara du daanu ci sa kaw ni ki tabax mbaa luy daanu ci kaw nit doo dee itam deew betteel moo tax saraxe itam baax na lool di ko fonk te yàlla rek tax te di ko jox ko ca loru moo xam guddi la moo xam bëccëg la ne mi ngi lay bëgg a booleel ay yëf-yëf yoo xam ne tey tax nga mucc ci musiba mbaa bu la musiba dalee itam woyof lool yooyu nag nee na mooy saraxe ak julli ak dundal jàkka maanaam defar jàkka ne ki defa lu koy leeral bu dee jamono ñu ko aajowoo ak di ko setal di ko defaraat ak lii ci kaaf maanaam sax ci jàkka ja di wor bëccëg sax ci jaamu yàlla yi yépp ak yaa mu cay bëgg a teg day tax musiba du la dal mbaa bu la dalee itam dal di woyof